Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. benn mooy yow Cheikh Yérim Seck yow yaa ngi gis nit bu ñu jalgati ay droit am sàmmantuñ ay àqam di barricade këram di nangu ay téléphone am ci loo xam ne yoon waxu ko teguñ ko benn daan yoon waxu ko yaa ngi dégg di barricade këram di ko sonal di ko topp bu génn di dem ñu topp ko et puis loolu lépp dénoncé woo Cheikh Yérim Seck yaa ngi gis yow comme ñëpp gisee ni sa morom yi journaliste tubaab yi nga xam ne ñoom kenn geru leen et puis bëgg nañ seen réew et puis fonk nañu doomu aadama ni ñu taxawee di contesté ak di leeral mbirum nervi yi nga xam ne yow Cheikh Yérim teg nga ci bët gis nga ko mu xewee sa biir réew xew ci benn réew jàmbur ay nit civil yoo xam ne duñ ay homme de tenue defuñ formation jóg yor seen ay armes yor ay pick-up yu weex tàll nga gis leen nit ñi yor ay armes de feu di tiire ci kaw askan bi di leen rey ba tax nit ñu bari dee Cheikh Yérim dénoncé woo loolu sàkkuwu ci loolu ñu poursuivre ko bu mu sës te et puis loolu def ci enquête du yomb la jurul sax une semaine jurul sax 3 jours da ngay ne ba tey parce que xam nañ identifier lañ leen xam nañ nit ñi gis ngeen leen ñëpp gis nañ leen beneen bi mooy gis nañ oto yi xam nañ fu ñu jógee yaa ngi dégg fi ñuy gaare comme ça yu yëpp xam nga yomb la mais yow taxuloo nga dénoncé ko naqarlu woo et puis nit ñi dee ñi mais xool na yéen dafa amoon Sénégal sax pour que di jéem a kaas yàqu-yàqu yi sax day mel ne moo gën a ëpp doole ka yi nga xamante ne si moom mooy faatu yi mais c'est très dangereux ñun ba réew lañ nekk bu fekk réew boo xam ne ñi war a wax jamono ji ñu toll wala bokk ñi nga xam ne ñoom lañ xam ci ay kaddu ñuy wax suñu génnee instant ul yi ko ñu wax loo intéressé réew mi ul yi ko ñu wax loo xamante ne si day nekk intérêt général day nekk jàmmi réew mi day nekk lu ñu empêché non mais ñoom chaque jour ñu ngi wax ne lii indi lii lépp ñoom ñu ngi gën a encouragé loolu ngir loolu gën a wéy pour nit ñi gën a souffrir ngir ñoom jàppal ne xëy na ngir loolu bu ñu ko kaseewee nëbbu ko wala yàq ko pour moom moo indi jàmm ji mais Cheikh Yérim juum nga parce que bu fekkee jàpp nga ne jàmm Sénégal yow mooy ñu éliminer Ousmane Sonko mais kon Cheikh Yérim sa lecture baaxul et puis nëbb nga sa xam-xam et puis yaa ngi nax sa bopp di wax loo xam nekkul lu wér yow waroo am ngëm-ngëm boobu waroo gëm ne pour éliminer Sonko mooy jàmm non man ko au contraire laa gis pour éliminer Sonko lu ba jàpp ne loolu mooy indi fitna ci réew mi loolu baaxul sax bu xalaat il faut que yéen bu fekkee ay intellectuel ngeen wax dëgg yàlla bu ngeen toog ci plateau yi ngeen jiital xam-xam ak intérêt Sénégal te bàyyi seen intérêt personne yi ngeen di préserver ba tax ngeen di wax loo xam ne nekkul lu wér li ma naqari ci débat bi dëgg benn leen bokk ci bokk na ci mooy yow yaa ki nga ko seqaloo muy Omar Seck Ndiaye jàmbaar la am na lu mu bëgg a wax xam na ko mais mënu ko wax gis naa ne dafay jël benn temps boo xam 1 minute la 2 minutes 3 minutes wax ci lu bare mu wóor na la kii dëkkul ak ni muy waxee waaye ñi mu taxaw dut baaraam la dëgg li problème bi daf koy junj rek war nañu nangam mais du gi mais moom sax waroon na la jéem a invité ci ngeen jàngat am na li xew ci réew mi la ko indi jaay doole gi ñuy jaay doole président Ousmane Sonko ak ni ñu koy salfañ ay axam mais loolu waroon ngeen ci wax barricade bi ci dem nangu téléphone te fekk amul benn juge ordonné wu ko mais loolu waroon ngeen ci wax xam ne loolu jaaduwul xanaa yow Cheikh Yérim bu fekkee da nga nañu respecté loi ba da ngay woote loi mais xanaa war nga mën a bàyyi xel koo xam ne loi tegu ko dara ba pare ay nit simple ay autorité jug ba ko te ay daan ak di salfañ ay axam nga dénoncé loolu nga kaas ko comme yow nee nga loi nga gëm ba pare nga xool gis ne loi ñi mu ordonné ñu jor ay armes moo takk der yi te yow gis nga yow Cheikh Yérim ko yow ñoo xamante ne si duñu ay homme de tenue tey loi dogalul ñoom ñu yor ay armes mais ñu tiire nit ñi nga di ko Cheikh Yérim nit ñi di dee te waxuloo ci kon am na loo xam ne affaire hypocrite la na fekk te loolu baaxul da yàq réew malheureusement yow li nga bëgg a wax li nga war a wax waxuloo ko mais li nga bëgg a wax yaa ngi koy wax donte que xam nga li nga war a wax te nanguloo ko wax te mooy dëgg gi mais jàpp nga ne boo ko waxee am na ñoo xam du leen arrangé et puis am na ñu muy arrangé te jamono diñ toll yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni si ma dama gëm ne dañu jug pour yàq et puis pour jéem a influencer état bi ngir mu continuer ci li muy def pour maanaam ñu faagal Ousmane Sonko te Cheikh Yérim loolu boo ko defee du sa rôle parce que Sénégal jiw la loolu Sénégal moo la accepté yow ba tax yow tey nga mën a am tur bi nga am Sénégal moo la accepté ba tax nga mën a am nga mën a toll nga toll kon yow refléau Sénégal li nga xam moom la lebal et lii c'est très dangereux pour ce pays là saa Cheikh Yérim Seck yi
mais ñi dañu leen war a xañ micro wurtuñu wax ndax fi ñu toll nii seulement mënoo comprendre dañu mel ni ñu jëf mais bu ñuy wax di wax musiba. mais Cheikh Yérim li mu wax garaaw na ñaaw na dangereux na parce que Cheikh Yérim gis nga loi mënul gën a fort bakkanu doomu adama parce que loi pour aar nit ñi la pour ñoŋal dundu doomu adama yi moo ko tax a jóg mais Cheikh Yérim amul benn loi ci àddina bu jar ngay rey sa 90% population ngir loi bu jàll amut ci àddina. et puis Cheikh Yérim surtout nag loi boo xam ne yow ak sa morom xam ngeen ni loi boobu ñàkk ko appliqué amul lenn lu muy wàññi réew mi rawatina loi boo xam ne mësuñ ci daan nit loi boo xam ne ay virus yu bari mënuñ ko définir Cheikh Yérim pourquoi nga ne loi boobu nga xam ne lépp am na ay doute loi boo xam ne sax amul benn sens pour ce pays là nga ne yow loi boobu pour appliquer ko jar na rey 90% sénégalais mais Cheikh Yérim li nga wax dafa dangereux mais bi amul benn loi bu jar ko ci kaw suuf et puis wax ji man li ma ciy déggee mooy gis nga jar na sénégalais yi genre Cheikh Yérim Seck yi ak Moustapha Diakhaté ay Maître El Hadji Diouf nga xam ne ay genre lañu yoo xam ne dafa am ñu ñuy waxal ngir am lu ñu benn système boo xam ne bëgguñu mu jóge fi et puis am nañ lu ñuy tiit ci waa ji bu ñëwee. nii mu nar a leeralee mbir mi ak Sénégal ni ñu naree xamee li xew ak ni mu nar a développé moom la ñu iñaane ba tax ñuy bëlëf fi di wax ju bari ngir gërëmal Sénégalais et puis ngir nax leen lii jar na Sénégal yépp jóg gën a taxawaat seen réew gën a fexe sàmm seen réew ngir gën a fexe nag seen réew génn ci loxo yi nga xamante ne si da koy caxaanee di ko yàq et puis fax ko jox koo xamante ne si da koy développé parce que ñii nii li ñuy wax nii da nga xam ne ñii am na lu ci gannaaw wax ji loo xam ne ñoom leer luñ ko mais dañuy gëmloo nit ñi chaque jour rek mooy kii di Ousmane Sonko ak xam-xam bi mu yor ak gis-gis bu am solo bi nga xam moom la yor pour réew mi ak ndaw ñi ni ñu yeewoo pare pour defar Sénégal ñoom ñooñu genre petit nit yu ndaw yooyu bëgguñu loolu am moo tax seen wax yu garaaw yi di ko wax mais Cheikh Yérim da nga juum da nga daanu da nga xalanku en tant que ñu borom xel nga da ngay bind et puis sa xel dafa màcc jëm ci wàllu gis-gis ak xalaat loolu dafa dangereux amul benn loi la ci àddina yow da nga ni nga gëm nga wax sa ngëm-ngëm mais sa ngëm-ngëm kontuwul Cheikh Yérim et puis yaa ngi koy baamtu ci plateau yi foo dem di ko baamtu mais nekk da ngay wax lu légal mais li nga wax dafa gaaw dafa dangereux et puis man maa ngi lay ñaan ngir président bi ba ñu dégg li ngay wax président Macky Sall maa ngi koy ñaan moom ba ñu dégg li ngay wax et puis parce que yow dénkuñ la réew moom lañ dénk réew te et puis lépp loo xam ëllëg ci moom lañ ko moom mooy responsable mais pas yow mi nga xamante ne si da nga nekk benn boo xam ne ngay wëndëng rek di wëndëng rek préserver sa alal et puis ak sa intérêt jaral na la nga wax musiba moo xam ne baaxul ci réew mais c'est très dangereux c'est grave ça amul benn loi ci àddina bi bu jar loolu amut rawatina loi boo xam ne wérut kenn mësu ko xam ñàkk ko appliqué du wàññi dara réew mi ba pare ñu jaay ci doole di ko toppee loo xam ne du dëgg du yoon ngeen ne loi boobu dañ ko accepté donte ko nangam loolu baaxul